mais loolu daf leen di may kattan dañ comprendre te kattan boobu daf leen di boole di leen fajaale mën na leen téye ba 50 ans waaw kay yi ak ñàkk fo nag ak ñàkk fo waaw waaw góor gu fooy wut boppam bu njëkk da nga daan nekk 30 ans doo xam jigéen mais xam nga bu njëkk ak waaw waaw moo tax jamono tas na léegi nag mballu gi tamit ne ci dañ ko waxaale tey jii nii net bi dafa bëri li kii wax actualité yi dafa am moo tax tey jii nii da nga yor sa portable ne sa ruq moo tax nag àdduna tukki moo tax nag paa yi njëkk ya gën a dëgër booy yi tey yi booy biir dipp fi ne biirib dip naan la ni doom mais Mbodj nag am na ay booy baax ba léegi non ankay am nañu baax munoo maase ñëpp mais fi mu toll nii fii réew mi toll nii ay prib dip gaa nga yii ku la ci dijjantil benn bu baax yow nga tëdd daba ko mu nelaw waaw xamul tax ñun bu njëkk da nga daan dem xumbal taxaw nii di fecc sol déguisement boo xam da lay leer ne sa dara du feeñ mais góor ñaa ngi ci suufu bàyyi di yër te boobu sax ka ngay xawoon nobanteel ndax ñun boo ñu mësaan dañ laa dinañ ko ree ñaari fan toog 1 mois soog laa toog ndax nopp naa fekk ñu ngi lay nopp sax mais boobu dañ doon wax naa soo ko teelee wax nopp naa tam da ngay ñàkk fayda de léegi nañu jaral loolu ñu téye Baye Zale di ko xool di ree di demaaleeg moom parce que dañ koy bañ a teel a tonte yaay ni dañuy ñàkk fayda léegi nag foofu la bu ñu gis Baye Zale il faut ñu dem ci xumbal bi toog fa Baye Zale di yëndu nii gis pooj boobu dina ko ree 1 semaine gis naa pooju mbooja boobu dina ko ree moom 1 semaine moom waaw kontaan te dina am 30 ans yoo xam ne du xam jigéen moo tax daan nga dem ba am 50 ans 60 ans da ngay am doom da ngay fonctionner nice léegi nag fa nga juddoo fa ngay xamee jigéen ca lal ba la tëral noonu bu dee góor nga yow bala ngaa génn lii dafa nekk ñuy tëdde soo ko ñëw yeggale dëgg la saa su nekk ba tey ñu ñëw ci li nga xamante ne nag moom mooy ñaari pàcc yi rek parce que amaana beneen pàcc bi ci des si lañu war a xuusandi ak ki nga xamante ne moom mooy Cheikh mais Mbodj bu ñu waxantee dëgg ci wàllum jonge comme ni ko kaay waxee gars yi bu ñu waxee jonge rek jàpp nañu léegi jonge ba rek ci kaw lal ba la daf cee bokk mais ñu bari léegi loolu lañ jàpp mais dëgg la pour ñoom jonge ba sëy rek mooy ñu bari nag loolu lañ jàpp dëgg la mais nag kaay ma wax la nag moomoo jonge dafa bokk ci li tee góor de te kaw lal kenn mënu ko génne ci sëy chaque jour ma wax ko nag man ak Baye Zale ñoo bokk ndey ak baay mënu ma koo jariñoo lu mu jantal mun xool ba la mu laa ci mën dëgg la te sama mag la ñu wala sama rakk la ñoo bokk benn kër bokk ndey ak baay pourtant góor la mais man mënu ma koo jariñoo nga dem sëy comprendre nga pour la ñu jox ma moo léegi ak naan doo nga ma fa yóbbu dëgg la waaye dañ leen waxante dëgg nag nga dem maa jógee ci Baye Zale yaa ma dégg bàyyi ko fa waaw bokk moom day ak bàyyi mënu ma koo jariñ ñoo dañuy xëy lekk naan mu liggéey ma liggéey ñu dajawaat ci kër gi ma koy xool mu jantan keneen dikk fi di ko wër ñu may ma moom mii waaw ma demee du ma ko tël lan moo ma fa yóbbu lu mus daan dunde ba sax sikkim na ci dund ba xëy dee ku xëy sa kër ndey sa kër baay bu dee soom bi sax fa nga moom nga fay màgge ba moomoo gis la bëgg la kon su la takkee boole la ak moomoo lan moo tax ñu boole leen sëy dëgg laal bi sëy boole am fa njaboot bu ko ca yàlla tuddee bu ko ci yàlla tuddutil guddi gu jot yaa ngi am neex ci moom muy am neex ci yow mais pas dem di xoole sëy dëgg laal bi ñu ciy génn man Mbodj du ma ko mës a nangu dafa téye sëy te boo koy xool des fois jeeg dinañ ko ñëw di ko sikk ñëpp di ko sikk nag ñu balaa sa borom kër nag nga réew ba énervé nag parce que dalay gën a nopp la tax mu tax moo tax dëgg la dëgg laal baax léegi dëgg laal boobu fa laa ñëwee yow ngi ni moo téye sëy tey nga nekk ak nit di sëy ak moom munatul ko da ngay dem ba ko déedéet loolu am na jigéen ñu bari ñu koy muñ bëreetul tey Sëriñ Bamba rek laa gëm nag lu ma la wax teel sama kalaas gu baat ñii nii nga xamante seen digg sëy lañ toll waaw am na ñoo xam tey ñu ngi toog seen biiri kër te leer nañ la xoolal kuur ga baaxatut ña ngay jéem a toog gudd gu jot ñu jéem a xool ñu ko dëbbee ca gënd ga mu lànk na di fa dëbb te pourtant ña nga toog di ko seere mais bul xam tey lu teg lu ñuy def ji non am na ñuy seere te yàlla tax barke Sëriñ Tuubaa am na nag ñu baax lool am na ñuy toog di ko dégg am na ñoo xam moo tax nag gis nga góor loolu mën a am nag dee fonk sa ndigg gis nga ndigg yor kër de des fois nga gën di tur bala jeggi ni pat boo joxee may ma sama jàmm yow da nga soof da nga bëri wax waaw Pape yow tamit naa nga di seetal digg lay baax da nga koy xool ba ci ngoro yi rek xale jigéen des fois nga enquête leen ñu topp xale bu góor muy lii fekk jant xoolal di bulee ka kajja ñu topp ci ma damay wax ak ñoom waxe mu ne tata kala na xale bi daa mën lal de lan comme nag kay ngoroo mën lal nga topp ci waxoon ma ki la tag ci farata ak sunna ndig ku ko génn ci say ba nga lépp te jeeg loolu mën di mel ci àdduna boo toggee yàq foofu loolu moom jigéen da ko war a mën foo mën di toll nga sëy nga ñàkk sëy mi liggéeyu jigéen da ko war a mën mais kawlal moom boo ko dominé téye nga lu bari te góor liy toj yoon ci kawlal dominé ci kawlal nu muy demee tey ji yow ñaata minute nga jàpp ni góor war na ko dominé war na la ko mën dominé ci kawlal minute yi moom xëy na ko góor kee koy xam ndax des fois di nga toll foo xam ni parce que tey ji su fekkee da nga ni 2 minutes des fois ngi ni 3 minutes ngi ni
lii kat baaxul dafa tuuteeg jéeg dina toll fa xam ay 2 minutes ko 3 minutes du baax de. ah moom laa lay wax moo tax mel la tey jii boo doon xayma yow ci minute ci ay waxtu lan ñaata waxtu nga. ak rob ko rek maa ngi dugg ci benn live. suba teel dégg ko daal dinaa def juróom-ñeenti minutes. waaw dafay am na ci yoo xamante maa ngi dégg koy wax naan ma dinaa def juróom-ñeenti minutes. léegi bi muy wax loolu 9 minutes waaw léegi benn femme dugg ni ko man gëmuma loolu. loolu mënul nekk. léegi nag xëy na moom moom compté nañ minutes am moom. moom daal am ku yéeg ni ko. man romb naa foofu man maa ngi ci 14 minutes. parce que yéen rek la. gars yi moom dañuy daal di. wax ji moom neex na rek. mais nag wax dëgg yàlla ci minute. góor dëgg ci minute. waaw ci minute man. waaw wax dëgg yàlla. ku am ay doom dégg maa bàyyi nag. déet yàlla da ngay jàngale rek mën a xam da ngay bëgg a dugal fa da ngay jàngale rek jàngaleel. te kuy déedéet doo ko laaj góor ñi bu tax nga fii sama man. non mais xam nga tey jii nii parce que da ngaa développé foofu noonu ngeen ni carrément ndigg maanaam wàllum ndigg wàllum sëy moom mooy téye li nga xam ni mooy néegu sëy mooy tax ba doo dem. waaw tey jii nii am na ñoo xam ni même su fekkee góor ki la. même bu dee 3000 la daan kat man am naa sama satisfaction baax na yooyu noonu. mais tey jii yow mii ci jigéen bi ku góor ki mën na pare ba doo xam sax yow mii. est-ce que yëg am nañu mën a def 20 minutes yow te dañu mel ni góor yéegu la. loolu lu mën a ci kàttan gi. 20 minutes. waaw ci waxin la rek nag. waaw boo ko mën ni góor war na ko mën a def. parce que uniquement nag man compté muy minute. da sama soxla fàccu. ci 2 minutes sa soxla mën na. non dafa am góor ñoo xam wax naa ko ci vidéo. mën nañ laa yéeg ba wàcc nga naan ndax kii jaaroon na fi wala nga téye sa téléphone di ko manipuler. ci kàttan yi la boobu ci ku jigéen ki la. parce que léegi ci kàttan yi la am na ñoo xam ne nag mënuñu la jox ba dara nag mënuñoo satisfaire kenn. am noo xam mënuñoo raay xamuñu nuy fóone mënu laa yóbbu fenn góor ñi. góor daa bari ay qualité de. te yéen a ma ko gën a xam. kon daa am ay façon. waaw lay yëngal jigéen doo ko xool. am na góor ñoo xam bu ñu nekkee yow seen plaisir rek la ñu xool man boo jëmbaay ragalu maa wax dara te rusu maa wax dara samay vidéo ngi circuité lu ma neex laa ciy wax. loo ma laaj ma tontu la ko. parce que boo ragalee doo jàll dama li may wax dama ko gëm. parce que damaa toll foo xam ne may wax ak góor sax ma ko wax ak jigéen. damay waxtaan ak góor ñi damay waxtaan ak jigéen ñi. comprendre nga am na loo xamante yow ku góor ki soo nekkee jigéen rek yow ba xool ko nii rek lam sal nii rek war naa am lu mu yëgee waxutuma laa nga teg ko loxo di ko raay. war na am plaisir. waaw góor ak góore du benn de góor dëgg da ngay xam ni kii góor la nga jàkkaarloo moom mu jox la lu mat sëkk. nee naa la am na góor ñoo xamante ne bu la tegee loxo nga yëg dara boo jëlee seen benn la ngay able waxutuma ñaar yoo fay xaar waaye am na yoo xam mën na ñett yi amul njariñ benn bu baax ku gën fuuf te am na yoo xam mën nañ laa yëg 3 fois mënuñu laa satisfaire lenn kenn ñëw liggéeyal lu rëy benn boobu récupère na 10 nga dem tëddi nelaw kon mbir mi ci ngóore la kon ndigg lu jar a fonk la te góor ay qualité la ni jigéen nekk ay qualité te góor di ko yuuxuloo noonu la góor nekk ay qualité kon tamit góor lu ci mën di amit moom moo jigéen bokkuñu ndax kuur ak gën duñu benn gën da nga koy teg fii dëbb ba mook nga yekk teg soobaat leneen. yow mais am na jigéen ñoo xam ne tey jii nii comme fi nga ñëwee sànq affaire de manipuler portable loolu si ñoom la tey jii nii doo fekk loo xam ne tey jii nii dem naa dema dem ba amatul ndox. nga ñëw naan da ngay yor sa baag naan da ngay root. doo koy fekk xanaa xamoon defee nga naan ko góor ki la fekk ni. xanaa xamoon ne bàyyi sax kaa ma wax la leen xanaa xamoon ne jigéen dina sëy 40 ans ci biir sëy gën a nekk xale bu ndaw mu gën koo nekk ci xale bu ndaw bi nga xam ne 25 ans la amagul mbir mi ci toppatoo sa bopp la. ayca mi ngi noonu jigéen mën ngaa dem ba am 50 ans xale bu ndaw ngay doon parce que dangaa mën a toppatoo sa bopp baax yi jigéen yaa ngi fi te dara seeru ci te lépp loo utiliser mu jural la njariñ am na jigéen ñoo xam ne dañ lay woo téléphone naan la man damay wow da koy wow mënul yëg dara man la jëlal al dànq bi baraxas ba mu set nga baxal ndox dëpp rax sa ceeb di ko naan sa naq dafay am ndox te bu la géer ne tegg loxo nga tooy te loolu dalay may plaisir nga def ko góor teg la loxo nga yëg sa bopp ndax am na ci góor ñoo xam dañ naa la ñun ñëw nañ Sénégal ba ñibbi amuñu plaisir jigéen ndax suñu jabar daa wow koŋ jigéen nag bu woowee mënta neex jigéen balaa neex dëgg day tooy te tooy boobu dafa am la nga xamante ay 100 francs ki 200 lay jar moo gën saf-safal yi nga xamante boo demee fi ñu koy jaayee comme kuy jaay yàmbaa dañ koy nëbb da ngay wiiri ndànk ci bitig ñu jaay la ko te lu seer lan la koy jaay ay 15000 ak 20000 ak 6000 ak 7000 yow ko dem dugg fi jël 6000 jël 200 francs baxal dëpp boole ko sa ceeb loo tuur ndox mu xeeñ neex sa njaq bi day dem ba xeeñ neex nga tëju rab fermé wu góor gu la tiim yuuxu te da ngay tooy xepp te noo bëgg a mel ngay mel te jigéen te la gën a tooy mën a dàq ayca mi ngi noonu saa su nekk rek comme ni ñu koy daal di waxee
ku ne xam ne ni yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jarna fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax